بسم الله الرحمن الرحيم. الأصل الخامس جروميلو تساندي. المؤلف يلا نكو يلا يرم كتالف تيربي منيسي تساندي دفاي ليرال ني بروم بي سبحانه وتعالى دفا نيو خمال تي تيرم بي نين نوي و اي وليو واي تاميت مو تيكات لا ديغنت نيوم اك نيوي نيرول نيو اي وليو té bokk ci nonu yalla yi ak nafiqi ak katchori lolou nak doyna ci rek ben aya bu nek ci suratu ali imran moy wax bi borom bi subhanahu wa ta'ala wax ni qul waxal yow muhammad bu nekke da ngeen bëgg yalla fattabi'uni top len ma man yonenti bi yusbikumullahu yalla bëgg len ñaarelu aya bi ci suratu al-ma'ida moy waxu borom bi subhanahu wa ta'ala يا أيها الذين آمنوا أين يجمع من يرتد منكم عن دينه كيف كدل تغناو ولس دينم باي دينم فسوف يأتي الله يالذن إن أينت يخمنتنه يحبهم مم يالرفلن بغ ويحبونه نومت نبغ يلا وآية في سورة يونس آية كسار يونس وهي قوله ما يخبر بسبحانه وتعالى الا ان اولياء الله يعلمون ولي يالله لا خوف عليهم ديت ني راغال ولا هم يحزنون ولا نيوم ني ام تيس ньоญو موي الذين امنوا نيغا خامتيني گم ناي وكانوا يتقون ني بوله سي راغال يالله موني نك توپ ميرمي سي لو اوپ سي نيغا خامتيني نيوم دي ني ووتو خام خام ني نيوم دي ني ووتو ني نيوم aji gindi aji djubal nit lañu ñom biñuy wote wo tamit ni ñom aji mokal lañu sharia yalla bi dem nañu ba japp ni waliyu kat pour nit ko pour nit nekk ko mën ta ñak mom mu daldi bayyi top yonenti bi waye tamit ni kep ku top yonenti bi rek koku bokul deug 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 ci waliyu yalla yi mën ta ñak tamit mu bayyi jihad ngir mu nekk waliyu waye kep ka nga xamantene mom mu ngi jaayante ak bakkenam ak ci takku xam xam ak jëfé ko koku mënta nek waliyu waye nak mënta ñak ci waliyu tamit mu bayyi ngëm yalla ak ragal yalla koku moy nek waliyu waye képp ko xamantene mu ngi takko ak ngëm ak ragal yalla koku bokul ci waliyu kon ñi ngi ñaan yow borom bi subhanahu wa ta'ala nga jéggal ñu ak jammal ñu ngir yow kat yaay ki dégg ki nangu ñaan naka lu ñuy xamé waliyu yalla waliyu yalla yi moy ñi nga xamantene amanu billah gëm nañ yalla deug deug gëm wattaquhu ñu dal koy ragal ci def ndigal yi ak bayyi tere yi waye tamit ñu jup taxaw sax ci diina yalla bi loolu la yalla wax ni waliyu yalla yi kat ñom deet ñi ragal la nekk seen kanam deet tam ñu am tiis ci li ñu bayyi seen gannaaw moy ñi nga xamantene ñom di ñoo gëm waye tamit ragal yalla wote wo nekk waliyu lolu daf ci nek tamit nit ki di selal bakkenam di baxal bopam te lolu da fay wute ak ragal yalla deug deug ragal lolu tax yalla wax tamit ni fala tuzakku anfusakum bu len selal ten bop bu len baxal ten bop ngir yalla kat mom mo gëna xam ki nga xamantene mom ragal nako ki bindi teede bi yalla nako yalla yeureum indi na ñetti aya ci buntu bi ngir woné ci ñan ñoy waliyu yalla ak ñan ñoko nekkut lay bi ñëk bi moy fa borom bi subhanahu wa ta'ala waxe qul waqal ya muhammad in kuntum tuhibbuna allah bu nekké da ngeen bëgg yalla fattabi'uni top leen mo yalla bëgg leen ci aya bi mom lañuy tuddé aya bi nga xamantene mom natul examiner yalla ko wacce ngir natu jami ngir examiner leen ngir al-hasan al-basri tabi'i bu mag bobu da fa wax ni ay nit de ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ non wax ni yow yonen yow mi yalla yoni ñun de duñu bëgg suñu borom bëgg bu tar waaw yalla nak bëgg def bëgg diko ay jamam bëgg mandar ga ñuko ci xamé man mu wacce ay bi di woné lay woné mandar ga bëgg yalla rek moy top yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaarilu ay bi moy waxu borom bi subhanahu wa ta'ala يا ايها الذين امنوا ايين نيغم كيب كو دلتو غناو باي دينم يالا كات دا نا اندي اي نيت يو خامتاني نيوم يالا دا لين بڬ نيو نيت جو بڬ يالا
yalla melale jaamam yu ju bax yoyele ci aya bi ci emirokan bokk na ni ñom ñu wacce suñu ñu wacce seen bop lañu ñu soufel seen bop lañu ci kaw ñu gëm ñi waaw duñu xex ak ñom duñu taxaw tamit di non ak ñom di contre ak ñom ci lepp waye tamit duñu xëccu ak ñom ñaarale melokan bi moy ñoñu le ñu tar lañu ci yéfer yi ñu tar lañu lool waye tamit aji note lañu yéfer yi ci tar bi ñu tar ci ñom ñettelu melokan bi moy ñom kat diñuy jaayante di jihad ngir lan ngir kaddu yalla di fété kaw ñentelu melokan bi moy ragalu ñu nak ku leen ci yedd ci jaayante bobu ñuy jaayante ngir kaddu yalla fété kaw ñettelu aya bi moy waxu borom bi subhanahu wa ta'ala ala inna awliya allah waliyu yalla idal deug deug moy ñom de duñu ragal waye tamit duñu am tif moy ñeegam waye tamit ragal yalla yalla subhanahu wa ta'ala leral ci aya bi ni waliyumi kat ñom duñu melowo melokanu ngëm seen bir xol waye tamit melowo melokanu ragal yalla seen ciëri ci jëfé liñ leen sant ak baye liñ leen téré cheikhul islam ibn taymiya yannako yalla yeerum waxna mu ne borom bi subhanahu wa ta'ala fa leral ci alquranul karim ak ci sunna yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ni yalla kat amna ay waliyu waye tamit shaytan tamit amna ay waliyu mu tekkat le tamit digeunte waliyu yalla ak waliyu shaytan waliyu yalla yalla dafa wax ci ñom ñom de duñu ragal la nek seen kanam duñu tif tamit duñu am tif tamit ci luñu baye seen gannaaw ñoñu moy ñi gem ragal yalla li moy melokan waliyu yalla ngëm yalla ak def ndigal yi ak baye tere amma awliya'u shaytan waliyu shaytan yalla waxone ci ñom ñu ne inma sultanuhu mom shaytané kat katanam ak layam ala alladhina tawallawnahu lolu mu ngi teggu ci ñi nga xamantene ñom ño pété ak mom and ak mom diko dimbali ñoñu nak ñoy ñan walladhina hum bihi mushrikun moy ñi nga xamantene kat ñom diñuy bokalé yalla azza wa jalla